dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. asalaamaaleykum mbokki xombal asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen yéeguwaay di leen baalu ak comme leen ko faral di defee saa su ne ci waxtu yi ñuy wax ak yéen di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen vraiment di wax ni seen émission bi ñëwaati na muy yow ak dëkk bi ci seen site boobu ngeen xamante mooy xombal.net tey ji yàlla dogal ñu amaat gan goo xamante ni macha allah kenn mënu ko présenté waa Xombol mais nag dinañ ci fexe am luñ ci jukki pour présentation bi gën a mën a jaar yoon Mar Wade ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Ndayel. noo def ba yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax a baax. mais suñu nee Mar Wade mooy kan loo nuy nettali ak sa jaar-jaar bi nga xamante ni Xombol nga dëkk li fi jot a def ak fi nga àgg moment bi ban naan Mar Wade. jërëjëf Serigne maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar bu baax di kontaan si ñëw bi nga fi ñëw tey pour ñu sekk waxtaan. Mar Wade moom doom Xombol la juddoo yaroo Xombol màggee Xombol jàngee Xombol école primaire ba am entrée en sixième dem CM Xombol voilà amee sama BFM après bi temps yooyu nga jamono yooyu Xombol amul woon lycée il fallait ku am BFM da ngay génn ci laa génne ci laa demee lycée Limamoulaye bu Pikine fa laa amee bac après ma dem université def 2 ans génn après depuis boobu maa ngi nekk benn société bu tudd Elton fa laa tekk di daan sama doole di la sant di la gërëm ci question bi. macha allah rafet na muy présentation bi nga xamante ne am na ko. Mar ñu gis ni bëri na activité yoo xam ne da nga koy mane en tant que Mar Wade loolu ci mën a wax ci loolu rawatina dëkk bi nga xamante ni moom lan nekk muy Xombol te émission bi tudd yow ak dëkk bi lan nga mën a indi en tant que Mar koo xamante ni nekk na Xombol ba yàlla dogal mu jóge fi dem jàngi lan nga apporté waa Xombol jamono ji. waaw dañu nekk Xombol nekk ay jeunes yoo xamante ni yu dynamique juddoo Xombol ñun ñëpp yaroo Xombol màggee Xombol ñu am benn ministre boo xamante ni moom la Macky Sall def ministre muy ministre de l'intérieur Félix Antoine Abdoulaye Diome ñu créé benn mouvement de soutien bu tudd AFAT ànd jàpp Xombol ànd jàppale Félix Antoine Diome ministre de l'intérieur ñu si liggéey nag boobu ba léegi il y a plus d'1 an di si góorgóorlu car macha allah ànd ci ak ay jeunes nag yu dynamique yu gëm seen bopp yu xamante ni ci dëkk bi lañu juddoo fi lañu yaroo fi lañu màggee n'est-ce pas ñëpp xam leen ñëpp wóoru leen waaw. waaw loolu xam naa ni yàkkamte nga ma tudd ministre bi dama bëggoon rek sa jaar-jaar ak Xombol en tant que Mar nan la mën a nan la defal Xombol mais sagam dugg nga ci foofu xam naa day nekk question boo xamante ni nan ngeen def ba créer mouvement boobu ndax toog dégg ñu naan afat yéen baadu da ngeen a bokk ci ñi nga xamante ni danoo gëm ni ku nekku ci état rek munoo cee sa poos mënu caa tooy la ngeen dégg ni ministre bi fan lan ko xanaa ministre ngeen bëgg a ànd ak moom ndax loolu avant ñu koy fal ministre mun leen a créer mouvement boobu ngeen toog ban fal ko ministre ngeen créer mouvement lu waral loolu. waaw Serigne maa lay sant di la gërëm ci question bi c'est pertinent ñun doon nekk ay jeunes juddoo si dëkk bi yaroo si dëkk bi comme ni ma ko waxee le président de la République son excellence Macky Sall am honneur bu rëy fal Félix Antoine Diome dañ def ko ministre de l'intérieur ñun tamit juste après sa nomination ñu concerté wu waxtaan fii sax lañ ko defee woon ci sama kër créer benn mouvement ànd jàppale Félix Antoine Diome pour jàppale ko parce que nit ku nekk sëriñ aussi soxla nga boo buñ la fal defee dara nga am ñoo xamante ni boo gestoo di nga leen seen sa ginnaaw ba pare Antoine nekk nit koo xamante ni Xombol la juddoo fi la yaroo fi la màggee ñun c'est tout à fait normal ñu topp si ginnaawam liggéeyal ko nekkul xaalis moo nu ci dugal nekkul ay poste moo nu ci responsabilité moo nu ci dugal nekkul leneen moo nu ci dugal dañ ànd ak moom rek ci ngor fula ak fayda ak jom pour liggéeyal ko ñu ànd ba aussi liggéeyal Sénégal liggéeyal suñu dëkk Xombol bi nga xamante ni fi lañu moom la ñu am waaw loolu daal moo doon kii bi ñu ko créé aussi ma ànd ci ak ay jeunes ñu demee ni Saliou Thiam Pierre Lo Mansour Wade Yoro Ba Seydou Sadio Serigne Nayel ak ay jigéen ñu bëri ñoom fi gay ñu ànd ñun ñëpp topp si ginnaawam di liggéey bëgg aussi lépp loo xamante ni mun na retourner wu en contrepartie ñëw ci sunu dëkk Xombol
xombal bénéficié wu ci ñu ànd ci ak moom bu boobaa dañ ciy bénéficié wu suñu dëkk bénéficié wu ñëpp bénéficié wu si loolu lu ci am solo la. waaw maar dégg nañ kaddu yi rafet na yéen ñaata at ngeen ko depuis bi ngeen ko créé ba léegi ñaata at lay tollool ak fii ñu toll nii moment bi waaw AFAT mi ngi soog a am pratiquement 1 an et 2 mois waaw parce que juste après la nomination du ministre lañ ko créé woon kon ñi ngi soog a am 2 mois février la woon lañ ko créé woon après février bi ñëwee daanaka 1 an et quelques mois lay am waaw. waaw loolu leer na mais depuis ngeen créé AFAT ba léegi am ngeen 1 an 2 mois lan ngeen mën a dëkk bi xombal gi ñu nekk lan la fi AFAT maanaam def loo xamante ni yéen ñi koy jàppale su ne AFAT mooy yéen ñi koy jàppale ak le ministre de l'intérieur lan la defal xombal jamono ji loo xamante ni mën nañ ci teg bët ndax tey ji bu ne am ngeen 1 an ngeen di jàppale da ngeen di jàppale maanaam le ministre képp mais xombal gi ñu dëkk ban tombé la ci am loo xamante ni yëg na ni AFAT mu ngi doon jàppale ministre ba mu ñëw ci ñoom. waaw merci Serigne ci question bi le ministre ñun bi ñu àndee ak moom bu ñuy ànd ak moom yàlla def na ñu am ay rencontres yu bari mais à chaque fois bu ñu neexoon bu ñu demee ci moom wax ko suñu soxla ay bopp mais loolu intéressé wuñu woon ñun li ñu intéressé woon mooy xombal moo ñu intéressé woon bu ñu toogee ak moom dañ ko naan monsieur le ministre est-ce que lii ak lii amul xombal est-ce que boo ci mënoon jàppale dina baax si lañ toogee même pas 4 mois bi mu toogee mu fexe ba nga xamante ni xombal leer am ay lampe pour sécurité bi ak éclairage public bi mu liggéey ci nag liggéey bu am solo. mais loolu ci AFAT la jógee ci mouvement bi la jógee moo wax loolu pour mu leeral xombal ou bien. waaw ci mouvement bi la jógee wax nañ ko mën na jóge feneen tamit xalaat bi mën na jóge feneen mais ñu tamit xalaatoon nañ ko bi ñu ko xalaatee wax ko mu daal di fexe ba nga xamante ni xombal nga xamante ni y a plus de 30 ans ngi nii ñi ci lëndëm lañ doon dëkk insécurité totale mu andi bi ñu ko waxee mu toog quelques jours xalaat ci la fexe ba nga xamante ni mu indi 700 lampadaires fii ci xombal def ko fi ñu tas ko ci dëkk bi vraiment dëkk bi car macha allah leer insécurité bi xaw a wàññeeku n'est-ce pas bi mu toogee ba benn jamono mu ñëwalaat boppam ci dëkk bi xool bi mu xoolee il a vu que ni éclairage bi des na mu dem indiwaat yeneen 200 lampadaires yokkaat ko si bon pratiquement mu nekk loo xamante ni xombal waay yëpp ko saluer ñu ko si sant di ko si gërëm parce que toogoon nañu pratiquement année yu yàgg xam dëkk bi dafa lëndëmoon ensuite boo waxee si loo xamante ni AFAT def na ko fi def nañ fi réalisation yu takku car macha allah parce que am na suñu benn sœur boo xamante ni mi ngi bokkoon ci les femmes de AFAT ñu koy wax Soxna Aïda Ndiaye moo nu soufflé woon nii la maternité de Xombol dafa doon souffrir surtout maternité bi dafa doon souffrir benn tàngaay dafa tàngoon daal bi ñu ko waxee ñu jottali ko AFAT après moom aussi subitement il a réagi mu yónnee ñu xaalis ñu jënd ay ventilo dugal dem installé ko ci maternité bi mu nekk loo xamante ni aussi ñëpp ko rafetlu woon comité de santé bi médecin chef bi et tout ensuite am na yeneen réalisation yu mu def par exemple dimbali côté jeunesse bi daaw. waaw foofu benn question la boo xamante ni maanaam xaw ñu taxandiku ndax ak yóbbante la boo xamante ni li na am site bi nga xamante mooy xombal.net yàlla dogal muy yëngatu lépp loo xamante développement la lépp loo xamante ni njëriñu xombal la site bi dina ci taxaw wane ci xar kanam surtout émission bi nga xam moom lay def mu yow ak dëkk bi maar ak dëkk bi mais tey jii bu ñu xoolee ni maanaam wax nga wax yu leeraayu xombal wax nga wax yu dem ngeen hôpital est-ce que loolu rek doy na ci xombal est-ce que xaaruñu lu ëpp loolu ci ministre de l'intérieur koo xamante ni tey jii nee nga xombal la dëkk xombal la jànge ab ay mbokkam yëpp ñu ngi xombal ñu toog ba ci yàgg dégg ni d'ici maanaam bi ngeen créé seen mouvement bi léegi 1 an et quelque loolu rek lan sentir ni moom la def xombal. bon réalisation yi yemul foofu parce que comme ni ma ko waxee léegi pas plus tard que ay 6 mois yooyu bi les étudiants de xombal di def benn journée d'intégration fii ci xombal dañ fa primé woon ay élèves. primé fa ay élèves lu mat 13 élèves ci les élèves yi nga xamante ni ñoo jëloon premier seen classe bi ko ministre bi ñëwee vraiment ci cérémonie bi après mu ni leen dina leen offert ay dara daal après ci la demee bi mu demee mu élève bu si nekk mu wutal ko ordinateur boo xamante ni vraiment ordinateur bu baax la bu marque n'est-ce pas plus somme d'argent bu conséquent 150 000 francs parmi les 13 élèves yi fi nekkoon yëpp mu nekk loo xamante ni lu am solo la
n'est-ce pas bu loolu weesoo aussi afat jàppale na dëkk bi jàppale na population dëkk bi parce que Ramadan ba le passé bu daaw bi juste fekk muy soog a ñu koy soog a nommé aussi fexe na ba nga xamante ni bépp ménage bu nekk Xombol mu jox la bépp ménage laa wax ménage mooy njël. waaw njël quoi jël bu nekk si dëkk bi rek par exemple benn kër mun na am 3 ba 4 ku ci nekk rek yàlla def na mu jàppale la ci vraiment vivre yu am solo ceeb dëwlin suukar ak tàndarma bu vraiment mu nekk loo xamante ni aussi ñëpp ko salué mu def ko pratiquement ci dëkk bi yëpp n'est-ce pas kon bon réalisation yi aussi bëri na mën nañ ci cité waat si encore te des na aussi ñu ngi promouvoir yeneen incha allah dina ci gën a waxtaan ak moom pour lu mu ci mën a gën a jàppale dëkk bi rek mu jàppale leen bu soobee yàlla. waaw da nga tudd léegi ci Ramadan bee passé mu dajeek dafa naa mbas bi mais booba séddale bi est-ce que amul kumba nday am nday ak kumba amul nday ndax est-ce que ñëpp mate woon nañ ci loolu ngeen wax ni moom ngeen doon séddale waaw ci wàllu loolu ngeen xamante ni mooy kii di ngeen doon joxe est-ce que defewu leen ko kumba am nday kumba amul nday kii mas na ŋàññi Antoine wala mas na xalaat ngeen ni mas na wax dara Antoine loo xamante kii na ngeen xool loolu gis ni kii warut am loolu am doxewu la noonu. non non Serigne doxewul noonu pratiquement boobu moom wax dëgg yàlla séddale bi moom ñëpp la laaloon Xombol waa bu nekk daal bu nekk laa wax de amoon nga sa wàll parce que boo xoolee répartition bi ni nga ko defee moom defu ko woon dafa woowoon les délégués de quartier bu nekk sensibiliser nombre de personnes bi nga xamante ni moo nekk sa quartier def ko ci benn liste defar ay étiquettes yu ndaw def ci ay numéroté ko ku nekk ñu jox la quartier yi Xombol yëpp noonu lañ ko doxalee répartition bi mu ñëwee par quartier lañ doon jox bu ñu teyee le premier jour ñu jox Nganjool deuxième jour Ginnaaw Raay troisième jour Anen quatrième jour Ngay cinquième jour Kër Makoot n'est-ce pas noonu lañ ko defee bu mu jeex amul parparloo amul woon dara parce que moom geste la boo xamante ni daf ko bëggoon a defal Xombol waaye te bëggul woon sax ñu wax ko ñun bi ñu toogee moom dañu lii dama ko bëggoon def sans pour autant parce que nit boo koy dimbali da nga koy dimbali mais bu ko kenn yëg ñu ne ko nag lii loolu d'accord nañ ci ak yow monsieur le ministre mën nga ko def pour cent kii ko mais ñun bu ñu sañoon aussi ñu nga fësal ko ba ñëpp xam ni yow yaa ko def parce que lu baax aussi boo koy def da nga koy fësal ba ñëpp yëg ko waaw lu baax loo koy def da nga koy fësal ba ñëpp yëg ko tey jii ñu nekkaat ci Ramadan dégg nañ tamit ni Antoine jox na leen xaalis de mais na ngeen ko doxee woon doxewu leen noonu ren xaalis da ngeen ñëw ngeen si maanaam affaire yi si ngeen jël ko téye ko ou bien nu mu demee noonu ndax dañ doon def Ramadan bu jot ngeen yëngatu ren gisuñu leen ngeen yëngatu ci benn activité lu waral loolu. waaw comme ni loolu lu am solo la daaw defoon nañu ay pratiquement 4 semaines yu Ramadan yëpp chaque semaine dañ doon def ay ndogu première semaine bi ñu def ko fii si terrain basket Nganjool defar ay ndogu séddale ko n'est-ce pas deuxième semaine bi ñu dem si garage bi troisième semaine bi ñu dem au niveau du marché n'est-ce pas quatrième semaine bi ñu def ko si beneen quartier bi nekk au fële léegi bi ñu ko defee aussi ñëpp gisoon nañu seen bopp par exemple demoon nañ si hôpitaux yi dem si daara yi dem si pratiquement fépp fu ñu war a taxaw daal taxaw nañ fa ba nga xamante ni ñëpp santi nañ seen bopp moo taxoon ren aussi bi ñu la première semaine bi ñu joxee ndogu jox ñu yónni ñu 500000 dañuy changer un peu format bi n'est-ce pas après ci la ñu tànnee les chefs de les imams yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi tànnoon ci lu tollu 10 imams quartier bu nekk ñu tànn fa ñaar dem doxal suñu tànk ànd dem jébbal ko imam bi mu rafetlu ko aussi ñëpp population yi aussi rafetlu ko ñu ko si sant aussi di ko si gërëm waaw. waaw comme ni ko waxee rek yeneen ci seen émission bi nga xamante ni mooy yow ak dëkk bi tey ñu dalal Mar Wade di coordonnateur mouvement ànd jàppale Antoine Félix Abdoulaye Diome Mar ñu gis ni détaillé nga lu bëri ci wàllu yi nga xamante moom la Antoine def te loolu doyut est-ce que yéen en tant que mouvement boo xamante mi ngi Xombol ngeen gis jeunesse bi nii ñu nekkee Xombol ak yeneen mouvement yi nga xam ne ñu ngi fi nekk est-ce que yéen a ngi jàllale information pour Antoine revenir Xombol jàppale ñi nga xam ne ay jeunesse la jàppale ñi nga xam ne ay jigéen lan est-ce que loolu yéen mouvement bi yéen a ngi koy dox. waaw Serigne maa lay remercier ci question bi am na solo trop li nga wax dëgg la loolu ñu ngi siy dox franchement parce que la dernière fois bi ñu toogee ak le ministre comme ni ma ko waxee rek ñun à chaque fois bu ñu toogee avec le ministre intérêt Xombol rek moo fa yóbbu suñu intérêt bopp duñ fa yóbbu n'est-ce pas dañuy dem waxal li nga xamante ni moom la moom la dëkk bi soxla n'est-ce pas population bi soxla ko loolu moo ni gën a yóbbu aussi
nekkul bu ñu fa demee dañuy wut des miettes wala quelque chose comme ça n'est-ce pas donc question boobu posé nañ ko le ministre nee nañ ko ka bu nu sañoon nga fexe ba nga xamante ni jeunes yi Xombol surtout ak jigéen ñi Xombol femmes yi parce que jigéen ñi ak jeunes yi ñoo yore population bi suñu amul jafe-jafe rek pratiquement affaire dina mën a dox suñu sañoon nga dimbali leen waaw mu ni loolu moom mi ngi ci xelam mi ngi ciy travailler bëgg na ko parce que aussi moom loolu ñëpp la fi toogal n'est-ce pas toogal na fi jeunes yi toogal fi femmes yi mag ñi ndaw ñi population bi yëpp n'est-ce pas de toutes les régions donc jeunes yi ñu xool noo xamante ni dina leen jàppale n'est-ce pas ci seen i formation seen i n'est-ce pas jéem leen a intégrer dans le milieu n'est-ce pas l'autre milieu n'est-ce pas les femmes aussi ñu jàppale leen n'est-ce pas pratiquement ñaari catégorie yooyu suñ ko réussir rek par exemple dinañu réussir pratiquement lépp bon mu ni woon après mu posé une benn question jour boobu ñu ngi àndoon ak la présidente de Ndeye Kéré de waaw Mar kon ñu dugg ci Antoine ji comme ni nga ko waxee léegi lan lay xaar yéen ñi nga xam yéen mouvement Xombol lan ngeen ko mën a wax ngir mu jàppale Xombol parce que dimbali nit moom li naan baax na baax na trop mais jeunesse bi taxawaalu Xombol ñii di def lu nekk te war leen a jàppale en tant que ministre de l'intérieur yéen lan ngeen ci mën a apporter ngeen dem wax ko pour mu mën a revenir si nga xam ne waa Xombol la. waaw d'accord Serigne maa ngi lay remercier li nga wax c'est important ñun moom suñu mission mooy lépp loo xamante ni Xombol waaye war nañ ko am n'est-ce pas à travers le ministre de l'intérieur bu soobee yàlla ñun dinañ ci dox suñu kéemtalaayu kàttan dinañ fexe ba nga xamante ni le ministre de l'intérieur dina jàppale jeunes yi jàppale femmes yi jàppale population xomboloise parce que ñun moom loon am te moom aussi ay la yéen ñun la am n'est-ce pas la dernière fois bi ñu fa demee moom daf ni posé woon question femmes yi ni yéen léegi Xombol lan ban activité moo fa am concernant les femmes femme bi benn femme bi ni ko présidente bi ni ko Xombol de actuellement jaay rek moo fa am n'est-ce pas après mu ni léegi mu ni ma naa ko recenser le nombre de groupements yi nga xamante ni moo nekk à Xombol bon pratiquement liggéey boobu commencé woon naa ci liggéey ba recenser lu mat 53 groupements mais desoon na lu xaw a takku parce que boo koy def liggéey boobu aussi baloo wuroo ñu ko def ba pare muy am ay manquements kon dañ ko war a réussir au niveau des jeunes aussi man sama xalaat li ma bëgg moo nga xamante ni moom dina ko defal jeunes yi mooy quartier bu nekk parce que comme ñuy wax petit à petit l'oiseau fait son nid quartier bu nekk au minimum ñu wutal fa 2 wala 3 jeunes pour l'instant ñu am ci lu ñu jàppandiku parce que duudal leen ay CDI wala ay CDD tout est lépp baax n'est-ce pas bu boobaa population bi dinañ gën a sentir seen bopp si le ministre de l'intérieur moom aussi dina réussir benn pari boo xamante ni pari bu am solo lay doon parce que dëkk bi quoi qu'on dise aussi xaw nañ sonn. waaw comme Mar li nga expliqué léegi est-ce que loolu rek doy na yéen ngeen toog wax xalaat ni lii ngeen war a def tànn nangam expliqué ko est-ce que ministre bi loolu ngeen wax noonu dina ko def parce que nag mu ngi bëgg a yàgg depuis bi ngeen toogee ba léegi gisuñu dara loo xam ne jeunesse bi gis na ci seen bopp ndax loolu maanaam dafa laaj chemin ou bien da ngeen a toog rek wax ko loolu jàpp seen njàmbur est-ce que yéen a ngi koy toog di ko rappeler loolu pour Xombol. waaw sëriñ maa lay remercier li nga wax dëgg la bon mais nag soo fekkee da ngeen ni xaw na yàgg bon aussi loolu du ma d'accord ak yow parce que 1 an rek la fi defagul. mais 1 an ba léegi Xombol kenn gisagu boppam ci ministre bi surtout jeunesse bi. waaw mais d'accord 1 an yi aussi il faut savoir que ni bu mu nekkee bu ñëwee au niveau du ministère de l'intérieur day laaj liggéey boo xamante ni da koy def au préalable n'est-ce pas jubbanti ay services am defar toogaayam n'est-ce pas bu ko defee au fur et à mesure muy dem muy xool li nga xamante ni war na ko def mu koy def ndànk-ndànk comme ni ma ko waxee il faut aussi nit ñi bañ a yàqamti comme ni ma koy waxee des fois il faut ñuy bañ a yàqamti di def ndànk jël suñu temps le ministre de l'intérieur bu soobee yàlla man ni ma ko xamee lépp loo xamante ni ku bëgg lu baax la ku n'est-ce pas lépp loo xamante ni bëgg na ko war na ko def ci dëkk bi moom moom kenn du ko ci jiitu bu soobee yàlla dina ko def comme ni ma la ko waxee léegi dinañu fexe ba nga xamante ni en tout cas ñun moom loolu mooy suñu rôle dinañ fexe ba nga xamante ni dina jàppale les jeunes jàppale les femmes jàppale couches yi nga xamante ni danoo ñoo ne ci dëkk bi mais nag pour nga jàppale sëriñ foofu aussi dafa am lu ma si bëgg a leeral mooy mënoo jël ab jeune aussi boo xamante ni kenn formé wu ko amul n'est-ce pas yenn amul li mu war a am nga ñëw rek ni dama koy jàppale n'est-ce pas foog nga xool noo xamante ni foog mu formé wu n'est-ce pas foog ñu dugal ko ci yenn kii métiers yi wala yu demee noonu bu ko defee bu ëllëgee bu la jàppalee
soit ñu jox la xaalis nga liggéey wala ñu fexe wutal la foo nekk boobaa doo rusloo sa bopp doo rusloo ki nga xamante ni moo la fay yóbbu loolu aussi da ciy am solo donc pour l'instant man su ma sañoon aussi les jeunes ñu wutal leen avant tout ñu wutal leen foo xamante ni dina leen fa mën a former. mais ñan ñoo leen di lijjanti loolu yéen mouvement bi nekk xombal est-ce que loolu kon du nekk seen liggéey ngeen mën a toog xool recensé ñi nga xamante ni ñoo nekk xombal war a def loolu ngeen def la loolu ngir loolu bu amee ngeen mën a xool ni lii ñun ñoo leen ko defal ba ministre bi ñëw fekk si leen ci parce que yéen mun leen nekk mouvement nekk xombal ba pare amul leen dara lu ngeen mën a defal waa xombal lu waral ñoom ñu amaat beneen xalaat bi. waaw loolu dëgg la moom moo tax ma ni la il faut ñu créer ay pôles n'est-ce pas ay pôles fexe regrouper les jeunes te loolu aussi lu mel ni municipalité bi aussi mën na ci jouer un rôle d'avant-garde n'est-ce pas que dajale jeunes yi fi dafa wutal leen benn n'est-ce pas genre xool nu nga xamante ni dina leen former noonu bu ko defee boo leen former nag ba pare ba nu xam li ñu war a xam bu ëllëgee dinañu war a mën a taxaw nag dóor si taabal ji nii lii dañ ko bëgg bu boobaa boo leen financer peut-être comme ni ma ko waxee léegi doo ci am regret wala yu demee noonu au niveau des femmes aussi c'est la même chose foog ñu former les femmes davantage malgré am nañ ay formation nag man je vois que ñi ngi leen di former par ci par là mais des na ñum ñëpp daal bu ñu leen defee bu ku nekk bi boo defee li nga war a def n'est-ce pas ñu former la wutal ay kii yu ndaw nga fexe ba nga xamante ni ëllëg ak si biir bu ñu la joxee dara di nga ci mën a débrouiller wu te bu boobaa doo rusloo sa bopp n'est-ce pas doo rusloo comme ni ma ko waxee léegi ki la fa yóbbu wala ki la ko wutal wala yu demee noonu mu nekk parce que dañ daan gis aussi bu njëkk parce que état comme ni nga ko waxee continuité la ñu bëri jaaroon nañ fi n'est-ce pas mais dañ daan gis bu njëkk da nga daan financer ay jeunes wala nga financer ay femmes ñu dem mal quelque temps dootoo gis dara n'est-ce pas koo si wax parce que da nga ko gis sax au niveau des banques banque bi da ñëw lebal jeune bi temps mu dem 6 mois ñu ñëw di ko fayeeku ñu ni bon mu naan ko fii la xar yi jaar wala yu demee noonu pour éviter tout ça moo tax ma wax la loolu. waaw pour éviter tout ça moo tax nga wax ma loolu mais am na solo mais am na loo xamante ni comme AFAT lan wax muy mouvement bi nga xamante ni moo nekk xombal di jàppale ministre Antoine Abdoulaye Diome taxawaayam tolluwaayam ci dëkk bi moo waral émission bi moom képp koo xamante ni xombal waa nga dinañ la seet si ngir xombal ak dëkk bi ak yow ak dëkk bi maar ñu gis ni AFAT comme leen ko expliquer ça tout le temps rek yan ambition ngeen am jamono ji ngeen toll temme yan activité ngeen war a mënee pour maanaam ñëpp gis seen bopp surtout xombal yi instant bi ñu toll nii. waaw sëriñ foofu bëggoon naa fi rebondir tuuti parce que aussi wax nga question posé nga ma question yu bëri ci lan la le ministre de l'intérieur mun a defal waa xombal mais aussi dafa am lu jiitu loolu parce que il faut que les xombalois aussi se sentent ñu booloo nekk benn topp si le ministre de l'intérieur loolu dafa am solo pour jàppale ko pour wane ko ñun waa xombal yëpp ñu ngi nii sa ginnaaw n'est-ce pas bu ko defee dina gën a sentir boppam gën a am doole ji nga xamante ni moom la am doole moom la war a am pour que ëllëgee lépp lu mu war a defal dëkk bi mu defal ko waa dëkk bi loolu yaakaar naa ni lu am solo la moo tax ñun suñu mission bi nu commencé AFAT rek dañ commencé wër xombal fépp foo xamante ni war nañ fa dem ñu dem fa pour que ñu jàppale le ministre de l'intérieur jàppale bi du question le ministre n'est pas politique intéressé wu ko fi mu nekk département bi mu nekk. mais maa defal ndànk loolu moom duma ci d'accord yow politique intéressé wu te yéen élection yi passé ñu gis AFAT ni liggéey ci dëkk bi fu nekk ngeen dugg fa di jàppale ci politique ngeen toog ba ci ak ngeen politique loolu moom wax ma leneen mais politique moom yéen a ngi koy def bu dee ministre bi mu ngi est-ce que du day politique est-ce que déewu leen ci biir ne day politique. non politiqueul deful politique parce que moom il est mal placé pour le faire parce que moom moo yore mbirum wàllum élection yi yor wàllum stabilité réew mi n'est-ce pas kon su politiquee am fu muy far wala fu mu dul far kon du sotti comme moom moo war a arbitrer moom noonu mu taxawee rek la mën a taxawee loo tax mën la deful politique te la preuve mooy bi ñu jógee ci élection yi passé ñëpp opposition comme majorité président de la république ñëpp félicité nañ ko président en conseil des ministres le président de la république félicité na ko ci ni mu jaaralee élection ni mu jaaree yoon pour la première fois de l'histoire du Sénégal ñu def élection opposition yëpp ñëpp ni gongo kon loolu moo tax ma wax la loolu dégg nga loolu moo tax ma ni la deful politique élection yi nga wax nag au niveau de Xombol il ne faut pas ñuy def amalgame mooy ñun waa AFAT ay Xombolois lañu man Xombolois la Bontin Saliou Thiam Vielo ñi topp ñun ñëpp am nañu droit jàpp candidat yi nekk Xombol ñu choisir ci kenn ku ñuy àndal
koo xamante ni moom lay voter parce que ñun am na le droit de am nañ droit de voter am nañ droit ànd ak kenn mais loolu c'est buñ koy def c'est parce que ñun ay xombaluwaa lañ dañoo dëkk ci dëkk bi te élection municipale lañ wax moo tax loolu moo taxoon boo gisee Marwade ànd ak diw loolu la woon. mais kenn déewu leen ni leen ànd leen ak diw. non kenn déewuñu woon ni ñu àndal ak kenn d'ailleurs la preuve mooy bi ñuy jël suñuy décision concerté wuñu ministre yi yëguñu dégg nga noonu la demee. élection yi di ñëw nag ban taxaw ngeen amaat. élection yi ñëw aussi taxawaay yi bi ñu amoon rek la ñuy am n'est-ce pas am nañ droit ñun voter comme ni ma ko waxee far fu ñu bëgg a far n'est-ce pas mais ñun en tant que AFAT n'est-ce pas ni pour le ministre de l'intérieur di doxee rek ñun noonu la ñuy doxee n'est-ce pas bu dee le mouvement n'est-ce pas kon amuñu droit di dugg ci politique bi n'est-ce pas comme ni ko ministre bi kii ministre bi aussi même chose ni mu si doxee woon noonu la siy doxee dina ko organiser ni mu ko war a organiser lépp loo xamante ni def war na ko ci def dina ko ci def bu soobee yàlla ba ñi nga xam ni nga xamante ni noonu la ñëpp d'accord woon ni élection municipale yi jaar na yoon président de la république d'accord ci bu soobee yàlla noonu lañ bëggee aussi mu réussir ko noonu incha allah. waaw kon yéen mouvement bi lan lay xaar ci municipal Xombol tey ban taxawaay ngeen ko war a taxaw ngir jàppale comme li nga jukki sàng am na solo muy formation yi jeunesse bi war a am ak jigéen ñi yan ngeen ci war a taxaw pour ànd accompagner municipal Xombol pour maanaam ëllëg si biir boo ngeen dem ba seen yéene àgg yàlla dogal maanaam ministre bi war a jàppale ñooñu ñu xam ne yéen ñi dox ngeen ci rôle bu am solo. waaw loolu am na solo Serigne loolu ñun commencé woon nañ ci bien avant parce que bien avant bon amoon na équipe bu fi nekkoon mais ñun bi ñu amee audience bu mujjee am ak moom soulevé nañ ay problèmes yoo xam ne amoon na Xombol par exemple lu demee ni ay oto mbalit soulevé woon nañ ko si table am tegoon nañ ko si table am te pourtant boobu kenn waxu ko woon bien avant que ni am na équipe bu fi nekkoon mais waxoon nañ ko ni Xombol manqué na loolu Xombol manqué na lu mel ni ay camions de vidange yoo xamante ni nit ñi dañ koy soxla Xombol manqué na loo xamante ni lu mel ni stade boo xamante ni les jeunes dañ fay épanouir ñun yooyu yëpp tegoon nañ ko si table am ba moom aussi commencé woon na ji di si liggéey kon moom xaarul woon municipalité n'est-ce pas xaarul woon kenn mi ngi doon commencé di liggéey comme ni ma koy waxee nag ndànk-ndànk petit à petit l'oiseau fait son nid ndànk-ndànk la ñuy def bu ko defee ak bu ñu collaborer ak peut-être ñi fi nekk si municipalité bi dinañ mën a réussir pari boobu. yan mooy projet yi nga xamante ne mu ngeen teg muy AFAT jamono ji ñu ne seen kanam nga xamante ni bëgg ngeen ci woo Xombol waay yan projet la instant bi waa projet yi bon ñu fexe ba ñëpp rek comme ni ma ko waxee léegi rek ñëpp topp si la ginnaaw le ministre de l'intérieur surtout ñun waa Xombol ñun ñoo si war a jiitu amul xaaj ak seen ñun ñëpp ñoo war a ànd booloo nekk benn topp si ginnaawam parce que moom la fi yàlla teg aussi bon yàlla def na tey jii c'est la deuxième personnalité de l'État te gëj nañu am benn ministre boo xamante ni il est aussi impliqué que ça depuis Mamadou Dia pratiquement nga xam ne li nekk ci dëkk bi yëpp moo ko fi defoon kon il est temps ñun waa Xombol ñu ànd nekk benn topp ci le ministre de l'intérieur ni ko ñun ñoo ñii ñu say frères say sœurs n'est-ce pas say am di jàmm sa lépp loolu moo waraloon bi ñu commencé AFAT rek ñu commencé di wër Xombol fexe ba nga xamante ni ñëpp na ànd ak moom bi ñu paree ci loolu ñu alentour yi Xombol yi fépp lañu dem Touba Toul Ngoundiane fépp foo xamante ni mën nañ fa dem wut fa mouvement de soutien pour ñu jàppale le ministre de l'intérieur ñu jàppale ko ba tey jii ñu ngi ci 15 mouvements de soutien à travers le pays n'est-ce pas à Thiès à Dakar n'est-ce pas partout fépp foo xam te pareegunu fépp foo xamante ni mën nañ fa dem dinañ fa dem ensuite bëggoon naa relayer aussi beneen kii mooy au niveau surtout des chefs religieux nga xamante ni ak këru diine yi mi ngi ciy def lu am solo loo xam ci ñëpp gis nañ ko donc loolu moo waraloon bi ñu waree dem Tivaouane demoon nañ Tivaouane seeti ku mel ni Serigne Moustapha Sy n'est-ce pas bu ibn Serigne Mansour Sy n'est-ce pas demoon nañ fu mel ni Thiénaba fu mel ni Ndiassane demoon nañ fa n'est-ce pas te ñu ngi prévoir dem feneen ak feneen n'est-ce pas loolu lépp pour bëgg yaatal mbir mi yaatu bu ko defee ñun ñëpp wutaluñ ko mbooloo nag mbooloom politique déedéet wutaluñ ko mbooloom politique mais dañ ko bëgg ay mouvement de soutien yoo xam dañuy topp ci ginnaawam uniquement n'est-ce pas jàppale ko parce que ku nekk soxla nga jàppale ku nekk soxla nga soutien parce que aussi comme ni ko le marabout di waxee sëñ Moustapha Sy maa ngi koy sant di ko gërëm di ko nuyuwaale au passage bu nit la koo xamante ni dañ ko war a jàppale parce que li mu yanu dafa rëy car macha allah xam na ko bu baax a baax mi ngi ciy liggéey mais aussi jàppale ko si du ci wàññi dara quoi da koy yokk rek. yéen a ngi xaar poste boobu état bi war a Macky Sall war a samp muy premier ministre yéen a ngi xaar Antoine nekk ci ou bien. waaw nan ñaan yàlla rek nan ñaan yàlla rek lépp loo xamante ni
en tout cas ñun yéene nañ ko lépp daal yéene nañ ko lu nekk ci àdduna n'est-ce pas te ñu ngi ciy liggéey mais ñaan ñaan yàlla rek lépp loo xamante ni war na ñëw rek na ñëw si jàmm mu accepté ci jàmm jël responsabilité ci jàmm liggéey ci ba nga xamante ni attentes yi nga xamante ni ñi ngi ko ciy xaar n'est-ce pas ñëpp di ko ci xaar mu réussir loolu ñun loolu mooy suñu souhait quoi. sa dernier mot temps bi jot na ñu lay jaajëfal ci taxawaay bi di la laaj sa dernier mot rek ak li ngay wax waa Xombal ak waa Sénégal ak àdduna. waaw di la sant di la gërëm di xoo gërëm waa xombal.net di la wax ni aussi ñoom jotoon naa seen benn demande temps yële pour ministre bi jàppaleen ñu gën a am ay moyens yu ñuy liggéey ak yooyu da siy baax quoi parce que Xombal dafa laaj loolu li fi actuellement nii avec le développement du numérique ak yooyu yëpp quoi. bon di remercier waa AFAT bon di remercier bureau bi membre bureau bi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal ñoom la ñuy liggéeyal ñun ñëpp Saliou Thiam Violo comme ni ma ko waxee léegi Mansour Wade Serigne Nayer Yoro Ba Seydou Sadio Fifi Gueye n'est-ce pas ñoom Adji Koumba ñoom ñëpp ñi ngi jàpp si liggéey bi n'est-ce pas lépp loo xamante ni man def naa ko ñoom ñoo ko def sifflé ma ko wala ma wax ko ñoo ko def sifflé ma ko ma wax ko n'est-ce pas di gërëm aussi ku demee ni Serigne Moustapha Sy bu Tivaouane n'est-ce pas di gërëm Serigne Adi Sy bu Dakar di gërëm sëñ Moussa Sy di gërëm waa Thiénaba yi di gërëm mouvement de soutien yi nga xamante ni yëpp am na fi waa Thiénaba waa Touba waa Diourbel n'est-ce pas waa Yëmbal waa Médina waa Saint-Louis waa Kébémer waa Médina comme ni ma ko waxee léegi waa Grand Dakar waa Pikine waa Yëmbal bu ma limee sax damay juum mais di remercier ñëpp di sant ñëpp di leen wax ni liggéey bi day soog a commencer na ñëpp comme ni ma ko waxee léegi ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk bàyyi ànd topp si le ministre de l'intérieur jàppale ko bu baax a baax ci mission bi ko Macky Sall jox pour mu réussir ko te incha allah dina ko réussir bu soobee yàlla jërëjëf Mar Wade jërëjëf AFAT muy ñi nga xam moo ñoo ànd jàppale mouvement ànd jàppale Antoine Félix Abdoulaye Diome xombal.net mi ngi lay jaajëfal ci li nga ñu may ci sa temps di la ñaanal jàmm bu baax a baax di leen wax ne leen xombal.net a ngi noonu ci émission boobu nga xamante ni mooy émission bi def buzz macha allah di yow ak dëkk bi di wax nag ni xombal yéen ñëpp yéen a ko gisandoo xombal.net moom njaaxaanaay la tëdd ci bépp activité lépp loo xamante développement la incha allah dina ko gëstu waxtaan ci ak ñu ngi ci war a waxtaanal fexee xool lépp loo xamante développement xombal la rek ñu nekk ci kon yow may seetaan maa ngi ñëw yow ak dëkk bi jaajëf. askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew